المؤمنين بفين تري سودان برهم فصل ديني ما يصير بارما ما سكل سني مقبل تدد وقايد كنتر بايكو يلا على الدنيا ينزل بارما المؤمنين بفين تري سودان برهم فصل ديني ما يصير بارما سكلن سن نبيت داو غايد كونتر بايكو يلا على دنگي دينغ زد بارما المؤمنين بفين سري صلاه ورفاسلن ما يسري ما دينن الورجي ورنگ د خاچو يد لامپ فار للنگ ادين ال كبير سري بارما المؤمنين بفين سري صلاه ورفاسلن ما يسري اما دما جلم دما بمپن خدنا ci jëlay sama xol bi dafay say ngir saf baarama amma li ma nekkee dugul bëgg a way ni nga waaw sabul noor nan ba man di noor ci leeri si di barahama amma xabdal du tax doomi lag mate bu leen tànqal bay yàgg nañ fekk yeen du ñaari sene barama amma lëndëm ci kaw lëndëm tarase xaw nañay dëcc nen yaa no xadun yaa no xiddi sene barama lëndëm gu rëy gi ñu nekkoon xaw nañay dëcc nen wasam su fenk na indi leer mari barama génn leen ci lëndëm gi bërset na leer gaa ngi baawaan montoori l'islam bi sone na ma di baarama lëndëm gu rëy gi ñu nekkoon xaw na ñooy def ci neen wasam su fenk na indi leer si di barama idin bu mag bi yaa yore lampi yàlla damay leer ñanga leeral ñanga landamal si di barama ma suma xel nag yarax gëdë géej ga ñoo der roto ndor ndamu ma dama naan ci loori si di barama ma warlu naa ni dootuma xaatir leneen lu dul bàyyi ndërëm la kaw la jëm ajaban si di barama ma am nga médaille am nga sawetas jay gàllu man du war mam asu wàcc nga yaaboot Cheikh Tidiane ma mi defi yàlla aya ca leer gañ wala ngi li gaañ ba ko leen ci du ngeen mën a gëm si di barama mi defi yàlla aya ca leer gañ na leen du ngeen naan ba ko leen ci du ngeen mën a gëm si di barama ma mi defi yàlla aya ca leer ga mar waa ngeen di gaañ Ibrahima Diouf ñëwut gaa yi weddi barama ma naweeti man ba taw na jàmm yaa dëkk nga batu layla la ñuy xammee ahlu barahama naweeti man ba taw na gaañ nan ba jaaxaan mbaxana yaa fuqandoor fasiri barama surna ali dem nañ ba Makka yaarami kontaan nañ aqal xayartu Cheikh Tidiane fañ na soodaani bul ñu iidu ñas waxal ñu sa makkan Xalil Rahman yàgg nga wàcc di rappel en le Tidiane mbala yonent gam daan mbale dayo ba aljana Seydi Baram fam nga mbal ga mbali soodaane
man sunu lergalan daji fare wisadan serer sanan barke papes sere barama man sunu lergalan daji fare wisadan polyanganan kuni mi sere barama ma bukki bunne mawta sabbi japp bay gaay ci kër leen dëggay jam ca pay ba jam leen sere barama ma fitam xaq dërëm bu ko dem an mu dem sa ilaaf doole amul gaañi wattu leen sere barama ma ñanaaw li yaram di wax an xaaw ca kaw asama boobu di ba faq sabal sere barama mama gën bu bëggee Dakar ku yëg daan wàcc leen gaaw fodey saytaana mangay weddi barama mama dallu karban ngaana gu gosol ndaw jël bu dee ñaaw fu ngeen taxaw ba dee di ngaar sele barama mama digee bi ngeen digee addina damu leen kaw nji jago utey indi dagg jan sele barama mama digee bi ngeen digee addina damu leen kaw nji helimaani fay du ba ñëw na ma di barahama mama kërëg gumba ko fa ree tàccu ñu ne ñoom ngay ree ba da yëgulu wàcce jëm leen sere barama mama gaynde siwe ay ci mbam ngonku da ngeen xamul bàyyi si ngeen xamoon tarañe daw jëm fa barama mama ni ku da def dugub barama wulil het mu noy hetu wëñ moy wali ma job ci di barama ma gëna ci yàlla ni ku ko bañ dootoo xam ak leer xajam nga salta nga yaa bañ Cheikh Tidiane ma gëna ci yàlla ni ku ko soppu samir dootu ñaaw foofu taxaw yaa ngi jàlloo si di barama ma Tidiane bu dee jëngal Cheikh Tidiane te ne Tidiane la nanal bu tee du champagne yow gën l'islam ma yoonu faydu ku koy dingat bam jaral la gàddaay tooyal sa téere yow tëralal wir da Tidiane ma am na tajoor bu nekk sa Sokone ma ngay ñëw de jooy machine ba xant naa ma bañ Cheikh Tidiane ma janok saxaar da jàll ca looce da ngeen reere baay da ngeen xam ngay baay siri barama janok saxaar da jàll ca looce da ngeen xamul baay su ngeen xamoon ta ràññee daw jëm fa barama garga daan jàll gaaya fa mulkoon malakor capitaine ban del sena daw siri barama mam Abdou Ñang muril sadiq bi yade xasiqas mam Abdou Ñang amerat be jeexti barama
سودان منفصل النماسرة ما محمود ميا أيسة موي شامبور de commerçant ma leen defal eliman ñoom xasi bara amaay المؤمنين بينا سودان منفصل النماسرة ama Serigne Mbaye Niass moo di député fa pays Seydi Barham ordre ba fa moom lay jaare Seydi Barhamaay المؤمنين بينا سودان منفصل النماسرة ama Ousmane Ndiaye toog ca kadar ba layax bi yaa for yamandu yamadu yaay mairie Seydi Barhamaay ama Serigne Ali Cissé directeur la passé na commandant moo leen demay permis waa kër Seydi Barhamaay ma Cheikh Ibra Fall entrepreneur bi ay Xaadi Barama yaa de doxal gaaña fa kër Seydi Barhamaay ma baba awe egna maqama la wex bi ya for ya de enseigner wa kër Seydi Barhamaay ama baba awe egna maqama la wex bi ya for ya de sajjin pe wa kër Seydi Barhamaay ma amor lo la maram gananga yagalam ci Barham ya de enseigner wa kër Seydi Barhamaay ama Cheikh Omar Touré conseil colonel école militaire ya yor école militaire wa kër Seydi Barhamaay ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum dum bi kenn ndoor la gawlen Seydi Barhamaay يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم دون بكم دور لجمل Seydi Barhamaay ارجعوا إلى ربكم دون بكم دور لجمل Seydi Barhamaay أيها الناس ارجعوا قال دي دفر Seydi Barhamaay قال دي دفر Seydi Barhamaay إلى ربكم دون بكم دور لجمل Seydi Barhamaay ma garabak de mo de ñaka juddu dégg moom lu jeex lo gis booba gën nga ñëw na Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay ma bu dëgg ba jag fajara ko yaate moom lam dool moom bu jant fenke lëndëm gi me Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay ahlu baram doole bara lay faj nak du reer borom baba yatin tubay soppe Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay jàllal ma murid sadiq bi baba yatin tubu këram da nga eli ina Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay baba li bub la xartam mambo gar moom baba yatin tubu versal ndar bala joxal Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay baba di bub la xartam mambo gar moom baba yatin tubu versal ndar bala joxal Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay ma jokk chauffeur boole kook esan na fi liggéey bi pare li ma am day joxal service Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay samedi jajak timis ba babay tollu ca sukuraat hatif raban téléphone Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay hatif ban ko naan Barhama sa doom baba ne nga parel ko pas gal gi ñëw na Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay Barhama nga naan courrier bi waxal borom ngir mi dimanche jëcë une heure daa teew Seydi Barhamaay ila rabbikum tun bi kenn doolagum leen Seydi Barhamaay ba bay di tollu mi te yeen wàllu téléphone bay kaddu ba wo pays indi ina Seydi Barhamaay
amma téléphone banko naan bara ama post be di la jàng forgi heure bu muy ñëw sidi bara ama bara man ko naan bu ñu jullee waxtu ci sabar baba wàcci elina sidi bara ama ba ñu jëlee baaba ca kër ga jëm fa baabu ba fay malaw ala sabal sidi bara amma wa misba u salam ba jëkk kabar bindal ka passeport ni nomé na ko elina sidi bara amma bi baaji salman la naan mbooloo mi lu ngeen xam ci moom jàmbu ragal borom baaji sidi bara amma ma sedel na ko xeeti ngam yàlla yow may baax soona ku di so fen duñ ko ram sidi bara amma ma bara ma nga naan fab leen ko tanan si kër leen ñu ngi baba ba ca gaal ga sidi bara amma amma bara ma nga naan capitaine bi dégg naa la baba nañ ko wàcce elina sidi bara amma amma yaa ayyuhan naas yëg leen ni rabbu samaawaati fa mu wàcce mbugal ci biir noonu bara amma gaafa ganaar këpp na ca bopp ba la fañ dafay daay lu ma man ci butel gëm leen sidi bara amma ma mu jëng maam ca tan yàllu te waay def ci boppam lay tees kulli yawmin huwa fi sha'nin noonu bara amma amma gaafa ganaar këpp na ca bopp ba la fañ dafay daay lu ma man ci butel gëm leen sidi bara amma amma jëm leen ni yàlla mi dend suuf si wi sa asamaaw xëy na wowal lépp luy tooy sidi bara amma amma courrier bi jaayanteeg addina doya dal islam wahidul qahar yal na leen yër sidi bara amma amma addina mbar mu tele la matta jaayal boutique ak iblis la ku ko jaayal rek le perte sidi bara amma addina warkat bi sant rëccu dëgg yomba wéy ko dafay doxay jaayante moom sidi bara amma amma addina bagab cax la bi bañ mar dangay root ba dee muy tuuri ngay rëccu gëm leen sidi bara amma jaalal ma murid sadiq bi Cheikh Jang Madina Tijaan ba nga elina sidi bara amma su mbax doon tere de Cheikh Jang raw na meew ma way ma turu Cheikh Jang ay murid sadiq sidi bara amma magi daara yaa ngi koy jooy toli ba yaa ngi koy tagg juma jangay ñaanal Cheikh Jang sidi bara amma amma ndongo yi kule wuutu bile bidiw ca kaw asamaaw guy gu magga domba rot na sidi bara amma ndongo yi kule wuutu bile bidiw ca kaw asamaaw guy gu magga domba rot na sidi bara amma amma bu ñëpp melan ni ko Cheikh Jang nekkoon bay du jàdd Cheikh Jang ay murid sadiq sidi bara amma Cheikh Jang ibnu
Ibrahima duhuloon mbam daara kariiro te dinañ fa moom Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar waaye ña taxani woon bu leen jësit jàppee gaña mbaali rewuñ dawam yàlla xaw ma foo jëm Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar ña taxani woon bu leen jësit jàppee gaña mbaali rewuñ dawam yàlla xaw ma foo jëm Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar maa mbuubam saleñ maa kaliyeer bi yàlla dee ci ñaar ba bum di dellu ci boy boy Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar amma Ibrahima Diouf dellul ci tarbiya mbalan dañ koy fot ku feebar wara seeti docteur Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar mafatil kunus bi tarbiyaat ma bakkan bang may sonal bakkan du dee dafay feebar Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar amma jënd naa ren jënd gu ma jaaxal jënd ko na wekk na kon da ko laaj waa kër Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar amma jënd naa juróom ñaari mbam bonku na ngay lagul gay na ngay topp saawa say xëy Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar bañ ko jubee gay na nga xaati juróom ñaari yoon juróom ñaari mbam yëpp dal góor Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar amma bañ ko jubee gay na nga xaatu taxaw sa seen biir dalaax jën nga di leen xiiru Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar amma booba laa seen njanaaw lu bawoo ca kaw asamaaw di naawa naaw ba dal ci seen biir Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar amma njanaaw la ba mu yegsee la day génn nga yóbbu ko bam jeex mu fam bam yokkalee doomam Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar amma booba laa seen njanaaw la jubloo ci kaw asamaaw di naawa naaw ba dal ci kaw day Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar ñanaaw la nga naan li ci biir molkoog la ca malakoot lu di ñanaaw ma di sa njiit Sidi Baar amma bikum tundi kenn doole gëm leen Sidi Baar astaghfirullah itub leen la ilaha illallah wal malikul aqu Sidi Baar amma أستغفر الله يتوب لن لا إله إلا الله هو الملك الحق Sidi Baar amma تب لن لا إله إلا الله هو الملك الحق أستغفر الله يتوب لن لا إله إلا الله هو الملك الحق Sidi Baar amma تب لن لا إله إلا الله هو الملك الحق أما قل الحق ولو كان مرا دول الشيء لم بقل وفنا داني ودي Sidi Baar amma تب لن لا إله إلا الله هو الملك الحق ما لو بجمنا قدر نيالا تيجر في جاقان تنقل فريقامي على نال Sidi Baar amma تب لن لا إله إلا الله هو الملك الحق amma yëcc garab ba yegg ca xob ba boppeeku jëm suuf yal na xut bu hir ñi loolu Sidi Baar amma تب لن لا إله إلا الله هو الملك الحق amma yëcc gëlëm ba ñëpp na waaw kay nga wàcc war mbam ma cubbu ko jikko gëmuloo Sidi Baar amma تب لن لا إله إلا الله هو الملك الحق amma ndab loo ba nu tëjul am na bàyyi loo ca dem ñu ko koy sebra faale moo xam bu ci Baar amma تب لن لا إله إلا الله هو الملك الحق مجموع بإخبر لي صدقت برآم يد بابي كنز لازم Sidi Baar amma de leen rafet njort te bàyyi bokkaale te la xati lan jëmelo yónne la
Sidi Bara amma gaaña demoon adaratul qudsi dootuñ fàtte yàlla bu ñu gersoo janoog yonne la Sidi Bara amma wax ju duul waxu aqiqa dalul ci maj soof dellu leen ci yàlla gëm le la Sidi Bara amma baram lim nu xamal jombe naay wax lu duul yàlla qulu laa illallah yéen gaay Bara amma yër wuñ sangul ku mbaa cay daanu ndela man ne for yaa ngi garda xal ci biir boom Sidi Bara amma kullil xaqi saydi kawnayni iqbil li barama zatu sa siji doomaat Sidi Bara amma saydi kawnayni wa saqalayni barama doomaat yaa nu xamal elmu baatin Sidi Bara amma góorgóor gu leen jëm a xam yàlla loolay musal jaam loola yàlla sant jaama Sidi Bara amma ku ci jagul jëm a xam yàlla nar ngay wala kana secrétaire pay bi ñaaw na moo de Bara amma yàlla ba muy amal xaalam bi xalimaam gaade bàyyi lañ bindee lawul maxfuus Sidi Bara amma Ibrahima Diouf dëggal naa loolu ñeme na kay waat ku ma weddi ñu dóor ci kaamil Sidi Bara amma yore saw yet jéggi saaman hutti janni ning ci wowa mana def na may re Sidi Bara amma yàlla fa muy garde ay mbootam mi def du ko foog fañ ko foog du den ci foofa Sidi Bara amma kawkabul waqat bi Cheikh Ibra Fall Khalilu Rahman danga ngir fal malaw laala Mam Ibra Sidi Bara amma pakke bura tabi ko jalle mu naagu elina Cheikh Ibra Fall ragal borom Mam Ibra Sidi Bara amma man de sopp naa la ngir Yàlla Ibrahima Fall jambu ragal borom bañi Sidi Bara amma maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal Ibrahima Fall yàlla yàlla yokk mbooloom Sidi Bara amma yàlla bëggal say ndongo ci mbooti Tijaan yal nañ cokka elmu baatin Sidi Bara amma mboolem am xami baatin yi gën a sell ci mbooti Tijaan yàlla jox la cay ton gëm nga Bara amma ndoxam atam mi ndeex ma su koy gis dun bi xaw naa riim gañ naa am ca maa u tuufaan Sidi Bara amma géej ma geeranu alam bi te ndax ga cay door tuuti kon mu kule soodaan Sidi Bara amma gandax gi daw na ci biir suuf si junney kilomètre booba gande xamuñ fu ma yem Sidi Bara amma bu yàlla xereesu doon baraama tuttiñ dun bi riim gañi weddi laf ci waylun Ibu Juuf ne bu taxutoon ak zatu sa siji min def yaa nga xaybu ruuhul axsam bi doomas Sidi Bara amma xalamul axlaabi yaay lampi malkoon malakoot la nga bi lool duñ ko faase Sidi Bara amma daayiratul fadli kuñ ko nommé war ngay sant yàlla yéen lañ ci jël kanzil azam Sidi Bara amma xaybul xaybi sellir ba ca biiram jabe jade bàyyi yannun ti jël kanzil azam Sidi Bara amma buluqiya borom campagne bi fa nga dem ca xaybu safiyante ma suñ fay dem Sidi Bara amma buluqiya demoon na ci Adam gis fa jenn jaan joja jane jaani keeman Sidi Bara amma buluqiya na toon na ca jaan ja junne kilomètre booba jaan ja xamuñ fu mu yem Sidi Bara amma buluqiya dal de tudd yàlla ne laa ilaaha illallah dile jane jani keeman Sidi Bara amma jan ko naan maa di tamliixu maa de buri janji mbolem jani maa di seen njiit Sidi Bara amma jan ko naan balaa ngay xéemu ba tañ àndante ba ma walla suma makkan Sidi Bara amma paxi bakkan mbott maa di këri janja
fala janje sabi buloqiya daldi sabal Sidi Barhama motu manka naan maa di Abdullahi jaama bi yàlla la su seen ndox mi maa koy gardel ahlu Barhama buloqiya dellu tabbi ci baxru jën wu mag wa yëngu buloqiya daldi sabal Sidi Barhama jën waan ko naan maa di Bahmuut man nga siru ndox mi su ma noyee géej gi raase Sidi Barhama Bahmuut jën wu rëy wi duñ la xiir duñ la sànni mbaal yaa de roose baaru malakot Sidi Barhama Bahmuut ngay rim de tudd baat ba lamiñ waa ngay kaddu ijaabu laasam bi doomas Sidi Barhama Bahmuut ko naan Barhama soo ma mayoon ndigal nekkoon ñu xam yaa di seen baay Sidi Barhama buloqiya dellu tabb ci baaru borom pey ba yangu buloqiya daldi sabal Sidi Barhama borom pey ba ko naan maa di Mikail jamaw yàlla la ndoxam taw mi ma koy gardel ahlu Barhama buloqiya dellu tabb ci baaru fekk fa ay gaay na ngay waxu ca kaw mbex ma Sidi Barhama buloqiya daldi tudd yàlla na la ilallah gaañu baax ñi kenn diyen Sidi Barhama gaañan ko naan laaj ko borom mulku ak borom malakot buloqiya bàyyi ñuy laaj Sidi Barhama tub leen te eet lu ci bàyyi bon de du ngeen lay buur xam ngeen ni Sidi Barhama mooy Cheikhu Tijaani tub leen te eet lu ci bàyyi bon de du ngeen lay buur xam ngeen ne Sidi Barhama mooy Cheikhu Tijaani fal guñ fale ësël ku ko folli man def na may re en lu so daan dañoo reeroog Sidi Barhama mag du janoog yooyu da gas caaxaan bu leen tàngal baay Cheikhu Tijaani yàlla koy fal mo de Barhama sariatu ku ko caakaayoo xemal si sa kër boo ko yóbboo ko si dañ lay sëf ni kii mbaamoy sariatu ku ko caakaayoo laaji ko Barhama sariatoog la ca biir yëpp war na Barhama digee bi ngeen digee àddina damu leen ko njuy yëgoohu tey indi dagg jàngo ni Barhama bur xacci sib na gaaye ko jàngoon da weddi Barhama jëfee caawo te doo fas meew noni Barhama seen muraay yi rëy ngeen nekke ak lëndëm la ci yéen muraay bu doon taxa falu kon juuma dib seefooy seen muraay yi rëy ngeen nekke ak lëndëm la ci yéen muraay bu doon taxa falu kon juuma dib seefooy ku la jëcceeti woowee ko njool mi Barhama sut na leen gës da ngeen añaan ta di bañ lu ku ji bañ ba dee yaa bañ yàlla yaa bañ maam Cheikhu Tijaan Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah la Allah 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 la ilaha illallah ma Allah Allah la Allah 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 la ilaha illallah ma Allah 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 by Allah Allah la Allah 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 la ilaha illallah by Mam Ibra Fall na la way badeng Mam Ibra Fall way bayda Cheikh Ibra Fall na la way badeng Mam Ibra Fall way bayda bay Mam Ibra Fall na la way badeng Mam Ibra Fall way bayda bay suñu mbëggeel gi dootul deñ Mama Ibra Fallum Cheikh Ibra Fall way bayda suñu mbëggeel gi dootul deñ Mama Ibra Fallum
Mama Ibra Fall waay baay laay suñu mbëggeel gi dootul dañ Mama Ibra Fall Cheikh Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil Abdu Barama Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil Abdu Barama Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil Baay Daam Kabaayum Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil Baay Muxtaar Kabaayum Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil Baay Saynabu Fallu Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil Baay Siisa Jaamal Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil Baay Tijaani Caamu Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil Baay Tijaani Caamu Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil Baay Tijaani Caamu Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil yaa Nene Caamu Mama Ibra Fall waay baay laay yow yaa nu indil yaa Ndey Moo Baayoon Mama Ibra Fall waay baay laay njol poosi yaa niroog Rasuulillah lii du niroo ndeke moom la njol poosi yaa niroog Rasuulillah lii du niroo ndeke moom la njol poosi yaa niroog Rasuulillah lii du niroo ndeke moom la njol poosi yaa niroog Rasuulillah lii du niroo ndeke moom la njol poosi yaa niroog Rasuulillah ay lii du niroo ndeke moom la njol Makka dem naa njol Koosi ñëw naa ay lii du niroo ndeke moom la Baay Allah Mama Ibra Fall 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 billaay mooy waay Baay Allah Mama Ibra Fall billaay mooy waay Allah Mama Ibra Fall wallaay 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 mooy Allah Mama Ibra Fall billaay mooy waay Allah Mama Ibra Fall billaay mooy waay billaay mooy waay billaay mooy waay Mama Ibra Fall billaay wallaay Mama Ibra Fall njol Koosi yaa ni doo Rasuulullah Fall lii du ndeke moom la njol Koosi yaa ni doo Rasuulullah Fall lii du ndeke moom la Mama Ibra yaa ni doo Rasuulullah
أفادني نيدو لك مملا ماما إبراهيم يا نيدو رسول الله أفادني نيدو لك مملا ماما إبراهيم يا نيدو رسول الله أفادني نيدو لك مملا ماما إبراهيم يا نيدو رسول الله أفادني نيدو لك مملا بسن بقل كدو تلين سيرا فالو أفادني نيدو لك مملا بسن بقل كدو تلين سيرا فالو أفادني نيدو لك مملا لقد أتانا باي موكوكوا وإبرافع الحبه قديم لقد أتانا باي موكوكوا وإبرافع الحبه قديم باي الله ما إرفال باي الله ما إرفال باي الله ما إرفال باي الله ما إرفال باي باي بالله والله شاعر أفعال باي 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 الله ما يرفعل باي باي بالله والله شاعر أفعال باي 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 الله ما يرفعل بالله والله شاعر أفعال جول كوسي ما يرفعل جول كوسي ما يرفعل جول كوسي ما يرفعل بايو تيجان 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 ما يرفعل باي باي ليدو لك مملا باي باي سماتلو نقم نك لما دان ويدي لاي نجكي بغ باي نيس دي كوي بيغي سفراو ريغي داي لك سفراو ريغي داي لك سفراو ريغي داي لك سفراو ريغي داي لك suma teelo na xam neke li ma daan weddi lay njëkki bëgg Baay Ñas di koy bëggee Baay Ñas dama daan fii ci ay lëndëm iblis suma ci gënam di ma bàkke ki ay lëndëm may ree rek mu may bëggee Baay Ñas ma nga yor kur gatim gënam ma nga yor kur gatim gënam ma nga yor kur gatim gënam nan waa góori aw nga ndaw suma cirke balal dënam day ree ndax na muy bégee Baay Ñas ma ne fay wir du dem dama ma ne fay wir du dem dama isbul baxru pompe ma di ngat baxru xam-xama mooy Baay Ñas mi may bégee Baay Ñas gis ma xamme ma Baay Ñas gis ma xamme ma Baay gis ma xamme ma daf yërmande génne ma sub ma biir mu jës bu ma est-ce que leer gi may bégee Baay Ñas yaay jëriñ ku ne Baay Ñas yaay jëriñ ku ne Baay Ñas yaay jëriñ ku ne nit malaaka ak jinne yaay rawhan bi da ifune kon kay foog ñu koy bëggee Baay Ñas Baay Ñas jëm mi jàmm la déglul Baay Ñas jëm mi jàmm la Baay jëm mi jàmm la Baay Ñas jëm mi jàmm la Baay jëm mi jàmm la ku ko sopp musam la ku ko sopp musam ku ko sopp musam ku ko sopp musam la ku ko sopp mala ku ko sopp Baay ku ko sopp
Baay ku ko soppu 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 baay ñasi ku ko soppu baay ku ko soppu amala wala ngay dee morom la sol ak leer gi topp la baay ñas bañ ko hopp la baay bañ ko hopp la ku ko diingat mu jàpp la fañ lak leer gi topp la ngay ree rek bi koy bégee Baay Mbay Ñas sëfoode ya comme Qur'an ci téere yi teg na tànk xutbu yi moom Baay rek lay bégee Maam Ibrahima Faal la jël Cheikh Ibrahima Faal la jël Maam Ibrahima Faal la jël Cheikh Ibrahima Faal la jël Cheikh Ibrahima Faal la jël Maam Ibrahima Faal la jël Cheikh Ibrahima Faal la jël Maam Ibrahima Faal la jël Maam Ibrahima Faal la jël Cheikh Ibrahima Faal la jël Maam Ibrahima Faal la jël Cheikh Ibrahima Faal la jël léppam daf ko benn njël moom naan Barhama yaay ësën lii moo tax ñu lay bégee Cheikh Ibra Faal ca Koosi Maam Ibra Faal ca Koosi Cheikh Ibra Faal ca Koosi Cheikh Ibra Faal ca Koosi Cheikh Ibra Faal ca Koosi Maam Ibra Faal ca Koosi Cheikh Ibra Faal ca Koosi Cheikh Ibra Faal ca Koosi Faal kum sukal ba koy xaamal te nga dam rang ca kooka moom Baay rek lay bégee yéen noonu yi ñàkk ngeen xorom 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 Cheikh Ibra Faal du seen morom moo leen raw fa seen borom ndax Baay rek lay bégee yéen noonu yi ñàkk ngeen xorom yéen noonu yi ñàkk ngeen xorom Baay Tijaan ca am du seen morom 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 moo leen raw fa seen borom ndax Baay rek lay bégee la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.